li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Amino Leaf Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. tur bi nan la. Moustapha Mbow la. Moustapha Mbow yow yaa ngi liggéeyal ban entreprise. maa ngi liggéeyal Grenier du Saloum. Grenier du Saloum soo koy wax lan la. Grenier du Saloum c'est une ferme école. C'est un centre d'incubation bu nekk fii si Nianta di liggéey ci production ak formation. d'accord Nianta fii ñu ngi nekk ginnaaw Kër Madiabel. waaw. tool bi nan nga may expliquer noo leen def ba sos ko laa bëgg xam. waaw man bu ma jógee ko le centre Songhai du Bénin. après à travers la formation de SLA Songhai Leadership Academy dama ànd ak sama benn waay boo xam ne sama xarit la sama doom day Mamadou Diouf. moom mu ngi def économie rurale def master de UCAD ñun ñaar ñoo boole suñuy xalaat ak suñuy doole taxaw li ñu toll li ñu tuddee Grenier du Saloum. Au début c'était juste pour la production mais instant yi ñu ngi ci production formation ak incubation. d'accord tool bi sa toolu bopp la wala da nga am defi pexe ba nit ñi dajee fi wala nu mu demee parce que gis naa fi ñu bari ñu fi nekk. te xamuma nu mu demee ma bëggoon nga gën ma leeral loolu. waaw tool bi nag ñaari tool la mooy toolu Grenier du Saloum boo xam ne typiquement Grenier moo ko moom ak beneen tool boo xam ne Grenier dafa ànd ak lëkkaloo ak waa dëkk bu ñuy wax Nianta suñu dëkk. paa yi jox ñu 10 hectares ñu yóbbu ko ci Proval CV indil ñu 10 hectares de clôture defal ñu 5 mini forages ñu ànd ak waa Agri Jeunes ñu aménager ñu 5 hectares ñu ànd ak waa dëkk bi jeunes yi ak femmes yi toll ci 87 femmes ak jeunes yoo xam ne ñu ngi ci nekk di liggéey di daan seen doole. 87 femmes ak jeunes. nan ngeen organiser woo ak ñoom. waaw ñun ñu organiser woo ñoom mooy dañoo am ay parcellisation parce que ce sont des parcelles de 1250 mètres carrés. yëkkatil sa baat ndax ngelaw gi. ngelaw gi benn na ay parcelles de 1250 mètres carrés la ñu am 1250 mètres carrés yooyu bu si nekk ñu boolante boo xoolee dafa am benn mère ak benn xale. comme ñu bëri la ñu boole seen goro seen doom yi. seen jabar doom yi. ñu ànd di jàppalante di liggéeyante di liggéey yóbbu kër gi. kër gi gën a neex. kër gi gën a neex. wow góore waay wow góore waay. waaw loolu c'est pour l'autonomisation des jeunes. et des femmes en même temps. macha allah loolu baax na. xel boobu moom rafet na de foo ko jëlee loolu. waaw loolu de Mamadou Diouf moo ko xalaat. Mamadou Diouf de secrétaire général des Greniers du Saloum. macha allah loolu rafet na. waaw bi ma fi ñëwee nag maa ngi fi gis li ci ëpp bisaab ngeen di def. waaw lu waral loolu. loolu choix la ku xam zone centre bi ak daaw li ñu fi daj ci tàngoor bi. ak ci surtout les maladies yoo xam ne c'est dû à la chaleur. araignées rouges yi ak puceron yi. bayoon fii lu mel ni kanja kaani bisa kii jaxatu batensa tomate dafa doon jafel trop. tàngaay bi ak pression parasitaire bi voilà très bien. léegi nag bu ñu seetloo ne daaw suñu résultat yi daaw yi bisaab moo si gën a ëpp lu mu indi. te moo si gën a yomba bay te laajut investissement bu bëri lañ nag on a fait focus comme on est en entrepreneuriat xaalis la ñuy wër. waaw xaalis la ñuy wër nañ xool loo xam ne bu ñu defee suñu optimisation li ñuy indil plus de recettes et moins de dépenses on a fait focus sur le bisaab Kër Madiabel et ses environs ñu ñoo leen jox bisaab rek. kon bisaab jamono ji est-ce que Kër Madiabel beeg fii nii affaire bi dox na fi bu baax. waaw wax dëgg yàlla. côté récolte bi nan ngeen organiser woo kon. récolte bi moom jigéen ñi ñooy jaay. jigéen ñooy jaay ñoom ñooy récolter ngoon gi xëy yóbbu marché Kër Madiabel. mais yow sa itinéraire technique nu mu organiser woo xam nga am na ñoo xam ne bisaab dañ koy jël dagg ko fauché. dugalaat engrais ndox. mu jógaat. loolu ngeen di liggéey wala yéen da ngeen di buddi directement reprendre cycle. waaw am na wuute nu ñuy liggéey nag ñun suñ plan yi dañuy def planche. def matière organique. bu doy semis. waaw 1 mois ñu buddi defaat matière organique defaat bisaab. d'accord nga xam ne suuf bi doo ko yàq parce que à tout moment yaa ngi koy jox
yaa ngi koy jox matière organique bu mu dundee. waaw bisaab dafa gourmand dafa mun yàq suuf. mais nag duñ ko may rëppi duñ ko may jàmm. d'accord te méthode boobu bi ngeen ci liggéeyee gisoo leen ci benn jafe-jafe. amul benn jafe-jafe. bisaab bi baax na gaaw na te sell na te Kër Madiabel tàmm nañ bisaab bu ñant. waaw jigéen ñi ba gis nañ seen bopp. Loolu moom boo intervention jigéen si léegi dana neex. parce que parfois ko jot ay témoignages ba am ay ñuy tur ay ronkoñ si bëtti buñ leen fi indil ndax fu ñu leen jëlee ñoom xam nañ ko fu ñu leen indi tey fu ñu àndoo ñoom tey xam. te ma dégg sànq ci waxtaan bi defoon ca njëlbeen. bëgguma tudd koppar ndax xam naa ni Saloum bëggu ñuy wax loolu. wante rapport bi nga xam ne entre investissement bi ak recette bi ngeen am. fois 25 la wala nu mu demee. non mun naa la kaa wax sax mun naa la wax de. pour un investissement de moins de 200 000 francs on a récolté plus de 5 millions. macha allah macha allah waaw. gaa ñi séddoo. ku jël sa wàll. loolu neex na dégg. sant yàlla rek. macha allah léegi ginnaaw loolu tamit ban contrainte ngeen doon am parce que goutte à goutte Saloum. ñu bari jafe-jafe bi ni am mooy ndox mi balaa muy toq ba gàncax gi di ko jëriñoo. tàngaay bi. évapotranspiration bi da koy yóbbu. sa taux d'évapotranspiration dafa fort trop. dafa fort. le taux est trop fort. donc li nga am ci perte day bëri. waaye nag benn jamono. suñu mbokk bu ñu wax Ramdaan. gannaaw bu mu demee benn mission ànd ak benn jaamu yàlla. si la ñu indil ay laser sprayer. sama boss yi. nee na mas ak li ma ko jaay. kon te sax leb naa ko bu ma fayee ko. Mbadou dinaa ko dama nga garanti ma fa benn laser. waaw mais gis nga laser daal xam naa ne Saloum gii. buñ bàyyee laser duñ ko def ndax microclimat bu mu lay créer sax c'est extraordinaire. fu may waxee yow ni suñu gerte gaa ngi samp. gerte boo xam ne gerte ci noor waaw ci Saloum gerte gaa ne la ngay séen. léegi verte ne gerte la fay jigéen di taxaw ne xonk ne. waaw foofu gerte lañu fa def. noonu gerte gi tontoon na ba mu ngi samp. xam nga preuve moom dafa yomb xaaral après ñu jaar foofu xool parce que foofu prix bi jam na yi xam naa ni gerte day neex. moom bu yàlla di taw nga gas sa gerte. dégg naa loolu léegi tamit ci xam naa ni kon laser bi réglé na problème boobu. comme ni nga ko waxee. en partie réglé na. mais kon lu tax ngeen yem ci bisaab rek yéen a ngi doon laal beneen culture ren wala parce que xam nga marché bi mën na jékki-jékki wëlbateeku yu demee noonu. waaw mais sóor ngeen ko. waaw sóor nañ ko bu baax a baax parce que man lu may def je prends le contre-pied du marché. bu ñuy nii noor bi ñuy dem si leneen ma daw si dem si lii. léegi nawet baa ngi ñëw ñëpp xam nañ ne tomate du yomb ñëpp xam nañ ne kaani du yomb ñëpp xam nañ ne kaani cukkuli du yomb. def nañ ci pépinière ba xam naa ne repiquage ni nga ko commencé dans la semaine. ànd ak nawet bi incha allah. xam ne fekk nag gars ñi ngi dugg ñoom seen bisaab. ñu ngi seen bisaab bi ñoom nga génn bàyyi leen fi dem def leneen rek. waaw góore waay lii de kontaan nañ ci. poivron lamboon ngeen ko. waaw poivron moom tamit lamb nañ ko bu baax parce que ci weeru koor bi lañ ko repiqué. visé ñetti événement. mooy Korité. mooy Màggal mooy Gàmmu. et je vous dis que si on n'a pas fait 7 millions. c'est parce qu'on n'a pas travaillé. waaw góore waay affaire yi moom kontaan nañ ci de. baax na de bay mais nag deuxième tool ba moom faaw ñu yegg fa. noonu mënul ñàkk. nan dem ndax foofu la ñuy wane suñu bopp. naa dem visiter gerte gi suñu paree suñu waxtaan wi fii. ak waa chambre beeg partenaires yi. ñu jàll nag ci deuxième tool. non foofu moom bu ñu ñëwoon sax ci troisième tool ba fu ñu def poivron ba. waaw dina xam parce que dafa am loo xam ne ñoo ko bokk ak nit ñi am yoo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. loolu loo bokk ak nit ñi da ngay jox nit ñi seen àq. waaw am yenn décision yoo xam ne mënoo ko jël waaye loo moomal sa bopp moom. yaay décider lan nga bëgg a def kan nga koy def noo koy defee. dëgg la mooy ñaari tool yooyu moom wax dëgg yàlla buñ ci pare. foofu ngay xam ne carrément nag foofu la suñu liggéey di wane woo. révolution baa ngi ci yoon bi kon. dëgg la jërëjëf. merci beaucoup. sama maam ma waxoon gis naa